mbir mi damay ñëw ci dernier point bi. dernier point bi nag nekk loo xamante ni man moom mën naa ni mooy sama bu doon lekk la dama naa mooy sama plat préféré ci yow parce que tellement domaine boobu dama la ciy xaar muy chef de mission FMI bi nga xamante ni changé nañu ko fii ci Sénégal nga gis bërki démb janoog mercredi bi mu président Bassirou Diomaye Faye daat koy dalal ca palais de la République ñu daal di saafonte waxtaan def connaissance ñoom ñaar déjà mission bi nga xam moo ko nar a xaar fii ci Sénégal moom chef de mission bu FMI ñu naan ko madame Mercedes. Lamine. oui Lamine Mercedes ñëw na de. ah est-ce que xaaroon nga ñëwam. non xaaroon naa ni moom dinañ indi kenn mais pas moom mais Mercedes ñëw na te il faut que sénégalais yi ñu defal leen benn genre récapitulatif ñu comprendre fan lañ toll. Lamine. dañoo nekk ci benn fête bu neex muy victoire bëgguñu koo gâcher mais sama xel dalul. comment franchement. ci arrivée Mercedes bi. non dalul ci arrivée Mercedes bi parce que bu ñu fàtte ne ñu nekk FMI dañu nekk ci benn xeetu. bras de fer. waaw dañu nekk ci benn xeetu bras de fer parce que Sénégal yëpp xam nañ ko jarul ñu koy fàttali que ne FMI benn institution la ci institution Bretton Woods yi boo xamante ni moom c'est l'Occident moo koy outil Occident la moo koy manipuler particulièrement France bu d'accordul ci yenn mbir xam nga da koy waaw su la bëggee sonal daal outil la daal bu muy yor daal benn genre xiiram la. bu muy utiliser pour caw la wala pour xam nga indil la ay problème d'accord ku ne xam na ni président Ousmane Sonko fi mu taxaw dafa wax souveraineté te bu nee souveraineté mooy que ni tubaab ni ñu daan relation yi ñu doon am ak tubaab yi waratuñ koo am ne lépp lu ñuy def nañ ci xool intérêt Sénégal ba pare avant ñu ciy xool intérêt keneen même bu dee xaalis bi yéen a koy indi loolu nag la FMI dul d'accord te d'accordu ko ba ñu toogee ba léegi parce que bul fàtte ni Sénégal dafa hérité un état en ruine de 4,2 milliards dette cachée bi nga xamante ni moom la ñu am maanaam benn dette boo xam ne FMI moo ko joxe ci turam mu nekk 4,2 milliards de francs CFA d'accord xam nga loolu dafa bëri te ñun dañu doon wax ne ci suñu dette bi mi ngi tolloon 70% du PIB ñu dem ñu naan mi ngi 80 nangam sangam ndekete ñu ngi toll ci 119% du PIB d'accord te FMI dafa am ay textes am ay lois am dinañ ci ñëw léegi nag pour dire que ne lu tax Sénégal tey ñun ñu war a def attention ñun ñëpp ñu war a toll ci ginnaaw nguur gi mooy que ne FMI boobu ba léegi nangu mayuñu fu ñu yàq suñu nàkk ñun ñoo ngi dund suñu dund de di gérer li ñuy gérer mais FMI bàyyiwuñu Lamine FMI mi ngi ñuy topp guddeeg bëccëg di xool fan la ñuy teg suñu tànk Sénégal lu muy def mi ngi nit ki yéen ñaar am ngeen problème moom bana la fa di gérer lu muy gérer ngir yàlla bàyyi koog jàmmam FMI nee na du ñu may fu ñu yàq suñu nag FMI marquage à la culotte FMI dem nañ ba mujj FMI ne léegi xaalis bi mu ñu waroon jox naroon nañu lever je pense que ne 1,8 milliard de dollars kenn xamul mu toll ci xaalis FMI bi ñuy soog a toog FMI téye ko 1,8 milliard mu téye ko Sénégal na ko garaaw léegi téyel sa mooni bàyyil man dinaa gérer dinaa am fa muti sama Sénégal di lever xaalisam ci marché sous-régional bi ba jël fi sax premier kii boo xamante ni voilà la yàlla xam doy na taux yi baaxul d'accord mais FMI ba tey mënul bàyyi état du Sénégal ba sànq ba tey mënul bàyyi état du Sénégal état te FMI ñu ngi koy fay ay borom de li ñu warloog moom ñu ngi koy def mais FMI neen du ñu bàyyi mais loolu nan nga koy comprendre le 8 bi président Ousmane Sonko doon recevoir ministre mauritanien bi fa la waxee benn wax boobu nag FMI nag xam naa gis na ci boppam parce que dafa am benn seytaane benn femme journaliste française par hasard elle est française par hasard admettons que c'est par hasard elle est française journaliste yu ñëw taxaw naan la affaire restructuration waaw ba pare tuumaal sax ay sénégalais dafa tuumaal parce que question bi elle est fausse parce que moom dafa ne y a des économistes sénégalais qui parlent de la restructuration
mais ñu ne ko yow na ma citer économiste sénégalais buy wax restructuration sénégalais yi ngeen baal ma. En plus ñu xool kan la poser question boobu posé ko kenn ku dul le premier ministre. président Ousmane Sonko. d'accord. waaye yow fan lañ soxlaa restructuration fan. yow Sénégal yow mi ngi am borom. ñan ñoo ko demandé. yow Sénégal ñun soxlawuñ ko. ñun déjà yow sa liñ la yoreel ñu ngi la koy fay. président Ousmane Sonko ci la ko wax nag wax bu ko xam naa wax boobu da leen a métti. ci la ko yow déjà parce que dafa posé waale na question sax question seytaane ci la ne waaw doomu Sénégal ya ñuy bundu xataal fële Mauritanie. kooku moom xam naa ne moom doomu Iblis la. mooy envoyé la rek. non déjà première question c'est quand tu regardes ça énervé président Ousmane Sonko ne ko ñun premier bu dee problème immigration ba Europe lañ ko gën a amee. ak Amérique que fii. tontu nag dañ leen carrément pourquoi on doit parler de restructuration et je suis d'accord ak moom à 400%. pourquoi mun leen Sénégal mi ngi il a benn dette mais dette bi il est viable. am na bor mais bor bi c'est pas catastrophique ñu ngi koy fay xam nga tey bu doon da nga am bor boo fayul sax ñu mën a wax mais yow am nga bor ñuy fay bor bi di ko fay tous les jours bor boobu ñuy fay yow sa intérêt sax ñu ngi la koy fay te intérêt bi intérêt bi xam nga ñaata la 20% de nos Lamine intérêt dette bi kese 20% de nos recettes la ñuy fay ñun mais teewul ñu ngi koy fay ci fulla ak fayda ak ngor. kenn waxul ñu ngi koy gérer. waaye yow xanaa ñoom gérer boobu da leen a métti xanaa dañoo yaakaaroon duñ ko mën. dañuy wallu si dañuy ñaan si wallu. dañoo yaakaar ne dañuy ñëw wallu ne leen may leen ñu wallu ñoom nag ñoom ñu toog di ñu xaar si ñëwuñu. ñoom ñu ne dañuy ñëw bi ñu ñëwee ñu ne leen yéen soxlawu leen ngeen di ñëw yéen bor bi ñu ngi koy fay ñu ngi koy gérer ñu naan waaw comme mënoo est-ce que duñ la jéem a xool nañ leen leen waaye yaa xayti dimbale ñun attan nañ ko ñu ngi koy gérer toogal. ñu ngi fay te ñu ngi doxal yeneen secteur ñu ngi fay te ñu ngi doxal yeneen bay wàññi. Lamine. bay wàññi président Ousmane Sonko ne leen yow mi wax restructuration xanaa da ngaa fàtte ni ñun Sénégal fi ñu toll nii maanaam Égypte tolloon na fa te Égypte ñun ñoo ko tane woon te ba ngeen di wax te kenn sañul wax restructuration kenn ka fa njëkk a wax waxi restructuration directeur FMI ba jamono yooyu dafa ne non Égypte mi ngi def la mu war a def ñun FMI suñu rôle du naq nit ñi waaye mooy accompagner leen waa léegi bu dee dañuy accompagner yeneen réew yi loolu mooy seen rôle nañu accompagner Égypte lan moo tax mënuñu koo accompagner ñun lan mooy problème bi Lamine. Sénégal n'est pas Égypte. lan mooy problème bi ba nga xamante ne Égypte moo ñu gënoon a nekk ci guuta gënoon ñu nekk ci difficulté. Égypte moom nekkoon ci difficulté moom ba nga xamante ne ñun lu ñu mën nii tey Égypte mënu ko woon te ñoom waxuñu waxu restructuration léegi nag yow yaa ngi fay lépp a ngi jaar yoon lépp a ngi mojji nga ñëw taxaw di wax waxi yaa xayti fa Égypte tollu ñu fa kon lan moo tax kon président Ousmane Sonko ne leen yéen lu tax ngeen ñu wax restructuration ba pare nag ne leen yéen bu leen fàtte ne yéen FMI dette bi seen loxo ngi ci biir setu génn ci te muy dëgg Lamine dëgg gu wér pe nga ngi noonu parce que FMI il faut ñu fàttali mbokk sénégalais yi mbokk internet yi FMI nan lay liggéeyee FMI bu ñëwee mi ngi mel ne tey Lamine yow yaay FMI man ak sa turandoo Lamine ñun ngay lebal mais boo ñuy lebal loo ñu bëgg a jox lu ne da nga naan da nga Adama loo soxla man de tey jus buy laa am envie jus buy d'habitude sama premier ak deuxième dame di def macha allah. daa jullite. man ne la jus buy laa soxla. nga dem léegi lan la moo koy defar man la il faut ma am buy il faut ma am suukar il faut ma am ingrédients yeeg yooyu noonu. nga ne ma léegi demal ci fàllu boo demee mu jox la buy. yow nga woo fàllu ne ko Adama bu ñëwee jox ko buy. nga ne ma demal ci ndayasu boo demee ci ndayasu mu jox la suukar. demal ci Abdou mu jox la meew. yow it xam nga buy bi xam nga buy bi may wax xam nga mu jox la meew donc léegi nag yow yaay woo ñoo ñëpp ne leen Adama bu ñëwee jox leen ko buy waaye boo ko joxee ba pare wax ma ne leen jox ngeen ko
mais joxe leen ko à tel prix. joxe leen ko à tel prix boo ñëwee waaye boo joxe ba pare yow da nga am nga sa benn ku lay liggéeyal sa beneen Lamine bi moom xam nga leen mooy rôle am man fu ma jaar ba ñu jox ma ba pare moom mooy jaaraat ci suuf pour vérifier ndax jox nañ ma suñ ma joxee ba pare mooy xool ndax jox nañ ma meew bañ ma war a jox jox nañ ma buy bañ ma war a jox nañ ma suukar vanille bañ ma war a jox ndax jox nañ ma suukar bañ ma war a jox Lamine boobu yéen ñaar yéenay liggéey bu ñëwee yow lay rendre compte sa turando waaw kon yow mii kay yëg est-ce que yëg nga ne kon yëg nga wala yëgoo ne am naa buy yëg naa bu baax waaw kon FMI yëg na FMI c'est comme ça qu'il travaille moom mi ngi ci ginnaaw yëg na ko parce que FMI il a toujours des agents yoo xam ne maanaam bu décaissement di am di xaalis di am ba pare agents yooyu c'est des agents de contrôle loolu lañ leen di wooye ñoom ñooy contrôler ndax jël nga fi wala jëloo fi jël nga temps tel jour nga ko jël fi nga ko war a dugal ainsi de suite est-ce que dugal nga ko fi nga ko war a dugal agent de contrôle yooyu lan anañu ay agent FMI lañ waa FMI nan lay amee agent de contrôle am yoo xamante ne ñooy contrôler à chaque fois bis bu lépp lu FMI di def ak lépp li ngay séq ak moom agent yooyu xanaa dañ doon nelaw wala agent yooyu ñoom dañoo demoon ci match Sénégal Maroc bi wala dañoo existé tul moo tax président Ousmane Sonko ne leen yéen am ngeen ci responsabilité parce que yéen contrat bi ngeen am ak ñun les états mooy que ne yéen vous êtes le FMI vous êtes un organe très sérieux lépp lu ngeen di def da ngeen koy teg ci yoon am ngeen da ngeen koy organiser da ngeen koy saytu da ngeen koy xool am nga sax ñoo xam ne ñooy topp si ginnaaw di saytu di contrôler di xool ndax la ma waxanteeg yow yaa ngi koy respecté wala yaa ngi koy doo ko respecté mais cadre boobu moo tax nga tudd FMI yow. sa agent de contrôle yooyu boo bokk bu ñu bokkul woon ci FMI kon doo tudd FMI kon banque ngay tudd d'accord waaw kon yow bu nekkente ni FMI yow am nga agent de contrôle xaalis boobu yëpp Macky Sall doon décaissé waaw doon décaissé te yow yaa wax Macky Sall ne ko xaalis baa ngi nii Macky Sall nga ne xaalis baa ngi nii nga ne ko maa ngi nii mun la fi nga koy dugal an sa agent ba waroon a contrôler fa mu war a dugg ndax dugg na fa wala dugg fa ana agent FMI yooyu qui FMI nous explique en fait moo tax man depuis le départ j'ai toujours dit cette dette man su ni man dama ne peuple sénégalais ñoo war a jug taxaw daan na ko cette dette on la paye pas parce que cette dette elle est odieuse et que yow dette bi yow man ak yow dette bi sa dette la du sama dette quand on suit ce raisonnement là on se dit cette dette n'est pas la dette de président Ousmane Sonko wala dette des Sénégalais dettu FMI ak Macky Sall la parce que ñoom ñoo wax ne fii la ñuy dugal ñu am seen ay agent de contrôle yoo xamante ne nee nañ fa mu war a dugg na fa mais fa mu war a dugg fa nañ ñu génne les rapports de ces agents de contrôle là agent de contrôle yi waroon a contrôler ndax xaay ba parce que FMI du la jox noonu rek bàyyi la de non det da lay topp danaan la fi meew mi ngay jënd demal ci fàllu mu jaay la meew na la jaay tel meew meew yu nga bëgg bu la waxee na la jaay tel meew waa FMI moom xam na lu ko fàllu jaayee déjà aussi xam na lu koy jaayee waa FMI léegi xanaa moom contrôlé woon Macky Sall kon dysfonctionnement am la kon dysfonctionnement FMI la alaa kulli alin kon FMI dafa war a jël ses responsabilités ci loolu FMI jël loolu yëpp bëgg koo taxañ nga jàpp ni itam loolee waralul changement chef de mission bi itam chef de mission bi est-ce que dina amélioration yaakaaroo dina am ci arrivée bi ci digganteem ak Sénégal kaay ma wax la lu tax chef de mission bi ñëw moo tax jàmm indiwu leen FMI narul jàmm si digganteem ak Sénégal narul jàmm si digganteem ak Sénégal man yàlla naa juum mais c'est ce que je crois au plus profond de man xam nga lu tax Mercedes la indi qui est cette Mercedes là kañ bonne question Mercedes spécialité am xam nga mooy lan mooy restructuration dette FMI waaw loolu mooy spécialité moom dëkk bu ñuy waaj a restructurer da nga ko fay gis moom loolu rek ay xam-xamam moo tax ñu jële fa Gemayel Edouard Gemayel xam nga jóge na fi Mercedes moo ko waaw lu tax ñu jële fi Gemayel deful liggéeyam kon ñoom bu Sonko waxee lii le 8 le 21 moom mu ñëw teew gisanteeg président Diomaye Faye na Sénégalais yi pare xam ne FMI gatsa la bëgg suñu digganteeg moom mi ngi indi affaire u giita ngaas ndax lu tax mu indi Mercedes mii damay jàpp ne ils veulent nous imposer une restructuration. ils veulent indi ko moment bi pourquoi ñu indi ko
c'est-à-dire que ni pourquoi Mercedes laa ñëw nga xamante ni moom spécial xam nga seen agent yi ku ci nekk am nga lu sa xam-xam màcc. moom màcc xam-xamam ci wàllum restructuration proposition comment nañuy restructurer ainsi de suite tu vois ce que je veux dire. moom ma nga bàyyi ko fële ca Tanzanie. te réussir na fa mission. non Zambie pardon non Zambie est-ce que xam nga ni loolu sax est-ce que du loolu moo tax waaye FMI mere Sénégal waaye yow Zambie ñoom Mercedes mii moo newoon Zambie di fa organiser pour restructuration bi am. président Ousmane Sonko génne ne ñun bu ñu wax kenn wax waxi restructuration ñun ñu ngi defal suñu bopp suñu restructuration bopp. waa Zambie ne ñoom it restructuré wuñ. resserrer les ceintures. roy ci Sénégal. léegi nag imagineel tey maanaam bu Sénégal ne restructuré wu ma. Zambie ne restructuré wu ma. fulla jooju la africain yëpp waroon a am. ñu jàkkaarloo gis nga sa combat la. doon unité africaine. gis nga xam nga des fois quand on parle des pays de l'AES. lan moo tax duma d'accord certaines postures bi yenn sénégalais yi di taxaw. ñoom ñi ngi xeex d'une manière souveraine même bu dee xeex bi metti na ci ñoom. ñun Sénégal dafa commencer di mener un combat souverain. ñaari xeex yi du benn c'est sur le plan militaire. ñun c'est sur le plan économique. ñaari combat de souveraineté la. te benn combat la au final. ñun ni ñu war a maye doole suñu mbokk AES yi xeex sur le plan militaire. seen souveraineté. ñun Sénégal mi ngi dugg ci combat boo xam ne FMI c'est un combat de souveraineté. mais souveraineté économique. ñun it noonu lañ leen soxlaa Afrique yëpp ñëw dimbale ñu ñëw jàppale ñu. moo tax ma naa leen gars yi. c'est le même combat c'est un combat de souveraineté nag. te France bëggul ñu souverain. Occident bëggul ñu souverain. te c'est ce combat là que Sonko est en train de mener xam nga lu ci dolli ci lu gën a garaaw. loo xam ne dafa war a tax sénégalais yi nekk bootuwaat ci ginnaaw président Ousmane Sonko. président Ousmane Sonko dafa génn fan yële à travers ministre Birame Souleye Diop ministre de l'énergie sax laa dégg mu wax ne mu expliqué ne blogu Yaakaar Teranga. muy blog bu gën a mag. bu Sénégal am ci wàllu hydrocarbure. avant Sonko di dem comment ça s'appelle fële ca Dubaï. blogu Yaakaar Teranga neen dañ koy nationaliser. te bis bi ñu ko nationaliser jàmbaar. loolu moom dama ko yàkkamti macha allah. te loolu tubaab bi duñ la ko may. moo tax foofu te ñu leen rek ko mën a jëli. foqati comme ni Sénégal defee Coupe d'Afrique. gatsa ci xel mu sell la. loolu moo la ko mooy mën a tax nga accepter ko parce que bu boobaa moo tax ma ne président Ousmane Sonko du ma ne il est en danger de mais il faut que sénégalais yi comprendre ne xoolal ñun tey ki ñu am ñëpp dañoo war a dem muuru ci ginnaawam parce que elle est en train de vouloir réussir quelque chose imaginez tey ñun suñu nationaliser ñun suñu blogu Yaakaar Teranga pétrole ba pare signé nañu ay accord ak Dubaï. xam nga signé nañu ay accord bi mu fa demee. ba signé accord yoo xamante ne ak seen kii bi nga xamante ne moo yor wàllu pétrole bi ñun ñuy defaral suñu ñun ñu exploiter suñu bopp suñu pétrole. yaa xayti boobaa xanaa kon Sénégal mel ne Dubaï. mais loolu rek la ñuy xaar. léegi nag loolu ñoom ñi ngi ñu koy jéem a xañ. ñi ngi commencé di teg ay premier coup nan la FMI lii soxlawuñ ko. 2 ans ngi ñu ngi dund sans votre sou. soxlawuñ la yow FMI lu tax ñu yónni FMI naan la sa dette bi da nga ko war a restructurer da nga ko war a def li da nga lu si yoonam xanaa du sama dette. Par anticipation vous pensez qu'elle va pas réussir sa mission donc. J'espère qu'elle va pas réussir j'espère que Sénégal waru ko may mu réussir te gis nga foofu dafa am benn point bu am solo bu ma si xaw a seetlu fan yi xaw ma nag man la xaw ma j'ai pensé que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et président Ousmane Sonko ils sont sur la même longueur d'onde je le sens. Je sens que ñoom ñaar. J'ai l'impression qu'ils s'entendent sur ce sujet-là parce que même ce même jour-là. président Ousmane Sonko nee na du sama décision man mais décision gouvernement Sénégal la. parce que ñu bëri dañ naan waaw Sonko mooy bañkat bi Sonko moo bañ li mais Sonko il a dit que ni j'ai l'impression que ni nee na lii du sama décision c'est pas ma décision en tant que premier ministre mais c'est la décision du gouvernement sénégalais c'est la décision du président c'est la position du président de la République nii la ko waxee et c'est position ministre des finances la kon ñoom kon président ministre des finances premier ministre ñoom ñëpp ñoo bokk même ligne ba ñu taxaw ne bëgguñu restructurer kon dafa mel ne y a des problèmes qui sont en train d'être réglés diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaw j'ai cette impression là am na problème ñu ngi commencer régler seen problème parce que
peut-être que ne est-ce que loolu moo indi final bi ñu seetaanandoo ko parce que président dem na Dubaï te la muy wuti Dubaï lan la mooy la fa président Ousmane Sonko signé woon donc c'est comme si il commence à être sur le même longueur d'onde sur certains dossiers souverainistes au même moment que Ouattara doon def le tout pour influencer président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour ne ko non bul déglu Sonko léegi nag dafa mel ne Diomaye ñibbisi na ci dëkk bi. ñibbisi na jóge na Côte d'Ivoire. mi ngi ci dëkk te loolu bu amee jàmm neex. mi ngi këram daal. mi ngi këram te loolu bu amee loolu rek lañ soxla. et donc kon ñun il faut ñu xam c'est qui nos amis et qui nos ennemis. ñun suñu xarit yi tey. du ñenn ñu dul pays yi nga xamante ne tey ñoo bëgg xeex ak souveraineté ñoo bëgg souveraineté. ñi nga xamante ne ñoo jar a moytu mooy pays yi nga xamante ne ñooñu c'est des pays vassalisés. mooy comme ay Côte d'Ivoire rek ay yaama gën a xam genre dëkk yooyu noonu mais ñun les pays yi ñu war a gën a jàppanteel mooy les pays souverains sur le plan militaire ñu jàppale leen ñooñu tamit jàppale ñu sur le plan économique parce que xeex bi Sénégal di xeex ak FMI nii ñu ci waaj a song ñu ngi léewtoo rek nag mais bés bu ñu jàppantee téyante ngemb ñun dañu leen di soxla dañuy soxla yeneen pays africains yi ñëw topp suñu ginnaaw kon ñoom ñu soxla sénégalais yi nañu ubbi seen xel xam ne ñun dañ leen war a jàppale bu ñu fi nekk naan leen woy ay vous êtes des putschistes ay coup d'état ngeen def parce que ñoom ñu ngi koy xeex ci côté bi mais ñun du ci sur le plan militaire lañu nekk dañ koy xeex mais sur le plan économique te ci loolu dañoo soxla FMI dañoo soxla Union africaine parce que tey Zambie taxawaay ba mu taxaw mi ngi commencé bañ parce que gis na Sénégal mi ngi commencé yeewu imagine l'influence de Ousmane Sonko. par l'influence du président Ousmane Sonko. imaginez tey loolu yeneen dëkk yi bu ñu yeewoo mais xoolal tey Mali dem na ba amatul problème boobu noonu parce que Mali dem na ba nga xamante ne FMI imposé ko yooyu yëpp FMI da ko saraxu ba mu jox ko 50 milliards daaw. jox na ko 50 milliards parce que xam Maliens yi dafa am loo xam ne ñoom dañ koo teel a gagné. sur le plan militaire la ñu dàq français yi ñoom. léegi ñoom it français yi pour ñu mën a duggaat dañoo jaar ci FMI neexal. ñoom teguñu ay condition de. waaw teguñu condition. dañoo waaf. ñoo ngi dugg si de yéen lu ngeen wax rek noonu la fu ngeen door baax na may leen ñu teg loxo rek. Maliens yi may leen ñu teg loxo erreur la sax loolu laa jàpp selon man. d'accord mais tey ñoom ñu ngi jéem a def le tout pour di ñu jéem a nasaxal te ce combat nag ça va être un bras de fer pour man. dans les prochains temps yi ñëw te man il faut qu'on soit prêt. li ñuy wax physiquement apte. mentalement prêt. physiquement apte mentalement prêt FMI pare nañ ndax xam naa ne président Ousmane Sonko pare na ndax quand je l'ai écouté le 8 parler nu mu waxee ñu jógee le 8 ma gis ko mook président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ils sont à peu près sur certains projets ils sont sur la même longueur d'onde à peu près je vois que ni peut-être que ni divergence boobu noonu doon am seen diggante mi ngi dem parce que ñu ci bëri dañ doon wax naan waaw Diomaye problème am mooy problème mu dette bi comment payer et puis surtout l'intérêt de la dette qui va arriver en 2026 ça va être salé imaginez quand même 20% yow ci say recette nga war koo joxe li ngay joxe ëpp na ko de maanaam boo xoolee bénéfice bi mi ngi mel ne yow nga lebal ma tey 10 000 bénéfice bi nekk 2 000 yow 2 000 yi ma lay 2 000 yi rek mooy 20% ñun suñu recette fiscale mais n'empêche que quand même il faut saluer l'effort de ce gouvernement-là parce que ce gouvernement-là ils ont réussi quand même quelque chose d'extraordinaire Lamine xoolal xam nga ñaata lañ yokk nañ 900 milliards ne serait-ce que sur les recettes de impôt et domaine 900 et quelques milliards est-ce que du 960 milliards su ma juumul ci recette impôt et domaine yokk nañ ko ci impôt et domaine am nañ recette ren xam nga ñaata lañ am 3000 milliards record kon kon gars yi ils sont capables de gérer xam nañ mën nañoo wuti morning ils sont capables de gérer il faut qu'on leur laisse le temps de gérer il faut qu'on leur laisse le temps imaginez l'impôt et domaine lu mu dugal ba pare nee na déwén da ci yokkaat 900 et quelques millions donc comprendre nga donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni si on laisse le Sénégal kese day gérer FMI nag moom ci boobu moo buggul bàyyi Sénégal mu gérer ci jàmm FMI def ñu nii rek te incha allah gëm nañ ni dina bàyyi Sénégal mu gérer de par la grâce de Dieu incha allah
xam nañu itam am nañ gouvernant yoo xamante ni mat nañ kilifa mat nañ ki ñu doon te duñu bàyyi benn yoon FMI di ñu fëkk di am fenn foo xamante ni dina fa mën a jaar pour atteindre ay objectif am te objectif am du lenn lu dul installé waat fii ci Sénégal di ñu succès comme ni ñu ko yàgg di defee comme ni ma leen ko waxee